rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen site bi di Jazbou TV. tey nag ñu am mbégte bëgg leen indil téere boo xam ne téere njëriñ la ñu koy tuddee Akhdariyu muy téere boo xam ne ki ko taalif borom xam-xam la woon sukkandiku ci ngir limaamu Malik te xam ngeen ne ñeenti ngir yi ñoo fi nekk gën a dëgër ñu miin leen lool muy ngir limaamu Malik ak Saafi Hanbal ak Abu Hanifa. moom nag mu taalif téere bi nekk loo xam ne njëriñ la kon lépp loo xam ne wax naa ko ci incha allah da ngeen xam ne ñu ngi ko atteewoo ci ngir limaamu Malik. Akhdari boobu lañ fas yéene andi ko ak yéen incha allahu rabbi. borom téere bi ubbee na waxam ci turu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp jëf joo xam ne àndul ak tàmbali ba di tudd turu yàlla jëf jooju du am barke. moo taxit commencé na ko ci tudd turu yàlla buur bu kawe boobu tabaraka wa taala. muy wax ne bismillahi maa ngi tàmbalee sama mboolem wax ak i jëf wala bismillahi sos na ma sama wax ak sama jëf yépp ci turu yàlla arrahmaani buur ba da aji xewalaakoon ku ko neex ci àdduna. arrahimi mooy buur ba da aji xewalaakoon ku ko neex ci àllaaxira. fii daal ci àdduna yàlla turu rahmaan yetum googu moom ca lay yërëmee mbooleem mbindeef mum bind. rahimi nag muy ëllëg yowmal qiyaam képp ku ko neex la cay yërëm yàlla nañ ca bokk. mu ne wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayidina ci sangu sunu muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak sahabaam ya wa salama tamu dolli musal xeetam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay ñaanal yàlla dolli muccal xeetam wi waaye moom ku mucc la sallallahu alayhi wa sallam. ñooñ yonent bi mooy ay mbokkam jamono ante moom nekk ay mbokki deretam te gëm ko yu mel ni bani azim. ñi nga xam ne ñooy sahaaba yi nag mooy mbooleem koo xam ne jamono ante nga ak yonent bi te gëm ko kooku sahaaba nga. sahaaba yooyu nag ka ca gën yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam ne mooy Seydina Aboubacar. mu ne wasallama te nga boole musal xeeta wi muccal leen. mu ne alhamdulillah alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeent la lillahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamina yàlla mi borom bi ndeefi. sant yàlla ñeent la sant gi nga sant sa borom yow jaam sant gi la sa borom sant ak sant gi nga xam ne moom nga sant sa mbokkum jaam ak sant gi la sa mbokkum jaam sant. sant gi yàlla sant boppam alquran na ko wax alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal ard. kon yàlla moo sant boppam moom mi nga xam ne mooy ki bind asamaawu bind it suuf si moo sant boppam. sant gi nga xam ne tamit yàlla sant na ko jaamam ca ayuba neemal abdu innahu awaabu kooku it alquran moo ko jàngale. sant gi nga xam ne nag jaama ko sant mbokkum jaamam kooku hadis moo ko indi man laa yaskuri naasa laa yaskurullah. ku santul nit doo sant yàlla loolu hadis moom moo ko saxal. mu ne xaaji cant yi nag ñeent la yàlla mi nga xam ne moom rek moo eyoo cant googu yàlla moomu mooy borom mbindeef yi ñépp moo leen moom. wasalaatu dooleeku xéewal wasalaamu ak dooleeku mucc ala sayidina yàlla na nekk ci sangu sunu muhammad xaatimin nabiyin ki nga xam ne mooy ki mottali ñi yónni ñi wa imaamil mursalin ak ki nga xam ne mooy ki mottali ñi solo ñi. ki nga xam ne dafay jàng xaatimi nabiyin kooku ma ngay xaatama am na ñu wax xaatama nabiyin kooku ma ngay isaara tampone bi nga xam ne moo nekkoon ca moom lañ defaloon mboolem yonent yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci mujjee tamponeel ma nga nekkoon ca joggarem ba amoon ay karaw koo xam ne dafay jàng xaatama nabiyina loolu lay isaara. ki nga xam ne nag dafay jàng xaatimi nabiyina kooku ma ngay wax ma ngay isaara rek yonent bi moo ñëw collecté mboolem yonent yi moo ci mujjee wàcc sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee nag yonent boobu moom lay wax ne moom mi nga xam ne mooy ki mottali ñu yónni ñi ak ñi nga xam ne ñoom lañ solo ñëpp boo boolee ñu yónni ñi ak ñi solo ñi nekk nañ 124 000
124 millions yi ca la yàlla tànn 313 jox leen mission yónni leen ñi nga xam ne nag ci 313 yooyu yàlla tànn si 25 yooyu kat moom rek moo ñëw ci alquran loolu la tudd 25 yooyu yàlla tànn si juróom yooyu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën juróom yooyu bokk na ci yonent yàlla Noox yonent yàlla Ibrahima Iisa ak Muusa ka leen juróomeel gën ca mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom yooyu ñooy ulul asmi moom la alquran doon wax ne wasbir kama zabara ulul asmi min ar-rusul kon da ngay xam ne da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mbooleem tànneef yële mooy lim bu bari ba mooy 124 millions bokk na it ca 313 ya bokk na ca 125 ya waaye bokk na it ci 5 yi nga xam ne la yàlla tànn moom it moo ci gën sallallahu alayhi wa sallam mu ne awwalu maa yajibu li njëkk war ala mukallafi ci mukallaf bi mukallaf nag ci góor bu amee fukki at ak juróom-ñett yaani 18 ans wala mu sax karaw yu bokkul ak karaw yu boppam wala mu sax daal karaw yoo xam ne karaw yu sikkim la yooyu daal mandarga la ca yëgal ne rek kooka mukallaf la ci góor bu fekkee jigéen la su commencé gis règle rek na xam ne moom mukallaf la li war ndeyam way juróom bu jigéen war na ko ci mbooleem toggeef yoo xam ne yàlla mu ngi ko koy togg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko kon nag ñu bàyyi xel ci loolu mukallaf boobu nag li war ci moom loolu lay wax mu ne tasiyu imaan yi mooy na wéral gëm yàlla ngëm nag lu jafe la mu ne summa maarifatuma mu topp la nga xam ne nag yuslihu dana xéwénal bi ca moom farda ayni yi farataay jëmmam mukallaf bi daal li njëkk war ci moom mooy na wéral ngëm yàlla ngëm lu jafe la xam naa dinañ ko yaatal mu ne loolu moo njëkk war ci moom mooy mu wéral ngëm yàlla mu topp la nga xam ne nag dana xéwénal farda ayni yi farataay jëmmam loolu bokk na ci ahkaami salaat yi ni ki attey julli yi wa taharati ak attey laab yi wa siyaami ak attey koor yi kon xam naa foofu la ñuy emale suñu darsu Laxdari bi tey muy sunu numéro bu njëkk incha allahu rabbi aboneel ci seen bii di Jazbou TV nga topp ma dinaa la ko indil benn par benn détail yi boo ci amee laaj it def ko ci commentaire yi incha allahu rabbi dinaa ci indi tontu incha allahu rabbi bu neexee yàlla loolu moo doon suñu darsu Laxdari tey ñu ngi yem foofu waaqiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh